sangu set jàppal am na boo xamante ni bu mot la waaye am na bu gën a mot bi mot bi moom mooy boo xamante ni da ngay dugg ak yéene daal di sotti ndox mi partout sa corps waaye fépp ci kanam ci ginnaaw ci biir fépp nga ak yéene bi mooy yéene sangu set loolu sangu nga set. waaye bi gën a mot boo xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def moom la jàngale aussi moom la saxaaba yi aussi jëlee ci moom boo xam ne mooy bu gën a mot bi jàppal mooy juróom-benn mbir yi bi ci njëkk mooy yéene moom mooy ci njëkk mooy yéene. ñaareel bi moom mooy nga daal di raxas say loxo gis nga raxas ko nii ba mu set soo neexee mu ngoog gis nga sotti ndox mi raxas ko ñetti yoon ba mu set muy ñaar. ñetteel bi tàmbali ko mooy fii nii sa jumbax nga daal di koy raxas mooy fi nga xam ne moom mooy sobe bi fa la nekk mooy ci kanam ak ci ginnaaw gis nga raxas ko ba mu wàcc muy ñett. ñeenteel bi nga daal di jàpp comme ni ñuy jàppoo gis nga jàpp mën nga def benn gis nga jàpp bu mu kii raxas sa tànk. am na yeneen kii yoo xamante ni riwaayaat dañ naan mën nga bañ a raxas tànk mais mën nga raxas tànk bi comme nooy jàppoo nga raxas tànk bi muy ñeent. juróom nga daal di sotti ndox mi ñetti yoon mooy sa karaw nga daal di koy frotter bu baax sotti ndox mu jóge ci kaw wàcc ci bopp bi daf ko ñetti yoon muy juróom-benneel bi mooy nga daal di sotti ndox mi partout sa yaram tàmbale ko côté ndeyjoor gis nga ci kanam ak ci ginnaaw après jël tamit côté càmmoñ ci kanam ak ci ginnaaw nii la ñuy sangoo set.